Demek sen cahmısın bari. Mamay ba salnyo ba tay ba da dag sen lo parutus mamay jobal mo jobal la bu so yani mamay tawa jobal salam dagul la ko ken salaray salam dali ngan boy alaikum salam lawo teo ke la soxlo salane rawade dam ko soxlo ah la la salam bye da moala jara kaya wadi dakar ja gobo e balan ka gisa ay das watch pour ma das no problem ah man na dem ba gis salam ben ko na sa ben bona go raw ko mo jala meto ko mo yem na mo wa meto man sama job the fire dessuma la fa yobbe bala ño duggu nga may jox sama mo am problème na gi sana ñu no dañ la jitu jitu le ah jitu la no jega dal le sa nga no yo so wa yo ni ya ba te go bye boy bye boy ti so sa la ah bye boy bi dal la la ñu dafa yobbu nan ba ko lu woni ngi rangal woni melna kuy ñaxu ci ye lay waxal de ba am jam jam duma ko jexal rew na xali nga dara de trop sax deug gi sax gëna wax xamuloo bëgg moy ngeen de ani sala sala neeku lan koy doye tam boy sal ne xamul mbeug ngeen dem seen ay yow ci ko fi wa rama ay ni sal ñol ndam yow eh sama ma fiab so bay ni hein so bay ni wesh ante ba lan la eh lan la papa sa doom ji dama ko bul waxat waxal yow la la fay wax lo sala waxal nga lumay wax xam nga ni kat jigen du doxan goor moy doxan jigen mom nak ñu la wax na paré ya dess lo wax baxna eh lan waxal waxal nga eh lo wax xamul xar ma doxan doxan ki ma doxan waw doxan na la waxa doxan na ndem ni lañu doxane wa doxan na sax du doxan na ci nga jël doxan na kay momo waxul sal boko doxal mo fassé say